ndekete lii lépp yawa xayrul anbiya lii lépp yawa lii lépp yawa lii lépp yawa xayrul anbiya ma yéeme ndeysaan Muhammad Rasulullah ndekete bëgg naa la wóolu naa la wóolu naa la wóolu naa la bala yaa gàmm si Tiwaawan wóolu naa la wóolu naa la wóolu naa la wóolu naa la mam balla yaa bëgg xaadim rasulillahi ku bëgg bamba foog nga bëgg Maodo yow mam balla ba nga màggalee ca Tuuba da ngay seet si maam Seydi Xaaji Maalik borom wa mawlidu ko bi sarafun borom alhamdulillahi si tay siiri yàllaaw nasma daraari lahu yàllaaw yàllaaw mam Maodo kooku mooy bàyyi sama baay Sëriñ Babacar Si Abdul Aziz Dabakh Malick moo jël lépp jox ko Mam Maodo moo tax mu dénk ko daara ji moo tax ma ni Sëriñ Mbay Si Abdou jël nga sa lépp jox Mam Maodo tax na mu dénk la daara ji jël nga sa lépp jox Mam Maodo tax nga mu dénk la daara ji jël nga sa lépp jox Mam Maodo Mam Maodo Mam Maodo Sëriñ Babacar Si Abdou mooy suñu baay baay jox ko Mam Maodo tax na mu dénk ko daara ji wallaay si Malick ñoo la safoo ndeysaan ñun yaay suñu baay Sëriñ Babacar Si Abdou yaay suñu baay yaay suñu waay yaay suñu xarit yaay suñu sëriñ yow yaa ñu booleeg suñu yaay Ajaratu Lalla Ñaŋ yaayu daara ji yaa jël sa lépp jox ko Mam Maodo tax na mu dénk la daara ji gàmmu gi yegsi na Seydi Aji Maalik woote na gàmmu gi yegsi na Seydi Aji Maalik woote na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na Seydi Aji Maalik woote na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na Seydi Aji Maalik woote na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na Seydi Aji Maalik woote na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na Seydi gàmmu gi yegsi na gàmmu gi dikk na gàmmu gi dikk na gàmmu gi dikk na Seydi Aji Maalik woote na gàmmu gi dikk na Muhammadu Rasulillahi woote na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na ñoo ngi fii ci kër gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na ñoo ngi fii ci kër Soxna Maxi gàmmu gi yegsi na ay waay waaw waaw Maalik woote na gàmmu gi yegsi na kenn du xalifa kenn du xalifa kenn du xalifa Ababacar Mbay Sadex kenn du xalifa gàmmu gi yegsi na waaw gàmmu gi Aji Maalik woote na gàmmu gi yegsi na kenn du xalifa kenn du xalifa kenn du xalifa Ababacar Sadex gàmmu gi yegsi na balla gàmmu gi yegsi na waaw gàmmu gi yegsi na li woote na gàmmu gi yegsi na kenn du xalifa kenn du xalifa kenn du
xalifa waaye soxna Maxi gàmmu gi yegsi na yegsi na waaw gàmmu gi yegsi na gàmmu gi yegsi na gàmmu gi jàllaxoona waaw gàmmu gi jàllaxoona waaw gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi jàllaxoona jallaxa waaw gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi xalatikuna gàmmu gi toppartikuna gàmmu gi jàllaxoona waaw gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi toppartikuna gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi jàllaxoona gàmmu gi toppartikuna gàmmu gi jàllaxoona